أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بارك في سيرين توبا خليم رسول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مبكي جوليتي مبكي طالبي يغا خامن ني يي نغي سيتان فولين مانا نيك سي ادونا مو خام موي سي ريومي ولا نغي نيك بيتيم ريو نيغ لين دي نيو دي لين جيار دي لين دوكيل دي اندك يين ساسو نيك سي واتايو مبولم بيسيو تيد يي راوتينا ناك لو نيل سيرين توبا خليم رسول كو نيك خامن ني نيغ سي اي فان يو ييمه نيغ سي اي بيس يو خامن ني dañuy deugmal bisu am waccu wacc yoonu serigne touba khadim rasoul bokku na ci magal gu jekk gi di magaluk serigne touba khadim rasoul ñukay amale fi ci darul khuddus ak mbollem fu ab julit nek rawatina talibey fi ci touba ñogi nak fi ci bir beyti di keur cheikh mohamadul mustafa tog ak kenn ci borom xam xam yi nga xamne ni ragne nañ len lol muy serigne mbakelo mohammed liko waral nak muy niñ koy defé ren ji and ak wa diwan di kurel gi nga xamne mo lekkale mbollem banga ci jëm ci dundal ak waccayu magaluk gu jëk gi di magal gi nga xamne ni gën na ci wé ci darul khuddus waye magaluk cheikhul khadim la dañ koy amalé fi ci darul khuddus motax ñu tannon ay tombe yu am solo and ci ak wa diwan li nak nek ci bok ci jota yi nga xamne ni dañ koy and ak worom xam xam yoy kon niñ leen ko waxe legi rek serigne mbakelo mohammed di kenn ci ki nga xamne ni ragne lañ ko lol ci darul khuddus waye bokku ci kenn ci ñi nga xamne ni kurel gi nga xamne ni modi commission culturelle bu diwan ci la bokk kon dañ koy jox mu nuyo ñu dal di tabbi ci tombe bu am solo bi nga xamne ni fas nañ ko yene waxtane ak mom bismillah alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah hasbi allah inna wali allah wa ma tawfiqi illa billah la hawla wa la quwwata illa billah serigne abdullah ñi ngi lay nuyu di la wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh di nuyo walé mbolé mbokki talibé yi nga xamanteni ñoo ñuy bayyi xel ak fuñu mën di nek tay itam di ziaré bu baaxa baax ci barab bi ñu nek muy darul khudus baytullah ak itam ci bis bi di ashura mu tolok fukki fan ci wéru tam xarit bi té muy bis bo xamanteni ñepp xamnañ né bis bu am ay ngeenel la bis la bo xamanteni yaronnabi sallallahu alayhi wasallam xamé no ci na té itam ay hadith yu bare bare ñew na ci wax ci ay ngeenelam digle ci ñu wor ko yalla ñu sunu borom may yol ba waye itam mu yemaat ak nak lo xamanteni mu mber ma la ci daru qudus am ndax day bisub cheikh mustafa ci la gane jamono mba bok mo doon bisub ganem ba niko seigne musa ka waxe ne daru salam ya ma'ashura mo doon ganam ga bobu la miraa fek bobu seigne bi nek na touba kon ñi ngi ci ziyara ci yoy yep muy bis bi muy barab bi waye nak nuyo bobu ak ziar bi ñu ci jital cheikhul khalifa cheikh mahmoudul muntaka ak seigne ahmadul mukhtar mi nga xamanteni mo nek ci bop daru qudus bi di ñaan sunu borom subhanahu wa ta'ala ñu yag fi lol te wër ak mbollem kilifa yi l'islam yi kep ko xamanteni rek mi ngi yëngutu ngir l'islam yëkëti jëm ben kon lolu lañuy ubbé waxtaan tay sant baax baax di gëreem jërëjëf serigne mbakelo mohammed ci nuyo yu am solo yu matale yoyu nim ko waxe rek ci ñaanal bu baax ak ziar khalif general des mouride serigne muntaha mbake diko ñaanal mu yag fi lol teur waye di ziar ak beralub ziar itam serigne ahmadou mokhtar mi khalifa cheikh mahamoudou mustapha ñu nek ci kërëm ci ab eutam ci bis bu tedd bi nim ko waxe tay ni leen ko waxe ci ak njalbeen rek ñu and ak wa diwan di kurel gi nga xamne ni mo lekkale mbollem kurel yi taxawu magal gu jëk gi commission culturelle bi nak tan ay nit ñoo xamanteni wala ay woromi xam xam yo xamne ni ñu seen xam xam ragneeku la ñu seen xam xam siwu la ñu fasiyene waxtaan ay tombe yo xamne ni lepp dafa jëm ci waccay bis bi kon serigne mbake ginnaw nuyu am solo yoyu xamna tombe bi li rek lay doon ku wax magal gu jëk gi wax cheikh mohammedul mustafa ndax dañuy laal tuti ci tarixu magal gi wala bok liko waral muy bi serigne touba cheikhul khadim tané ñibisi fi ci dëkkum bu tedd bi ndenkané yam joxon cheikh modou mustapha ci taxawu ko bu mu andiko yakarna né lol bokku na ci cieslay ak ciosanu magal gi wayé ginnaw bi cheikh modou mustapha défé lol lepp amna mission bu am solo bu ko doon xaar muy wootu serigne touba cheikhul khadim ci kanam mouride muy khilafa gi mu nek mission bu doyon war tombé won ak jamono ju doy war buñ bëgguna xam cheikh modou mustapha naka la yoré won mission bobu naka la yoré won ndonolol ak ndenkanel serigne touba yi ci jamono joju lan nga ci léral mbokki talibé ñuy sétane jamono yi def serigne abdullahi nonu ko ko waxé danaka mëna ñoo tambalé fofu moy jamono ju jafé ci anam yu bare bare yo xamanteni dana feñ tuti ci kanam tuti sax kay ci biir waxtaan wi rawatina nak liko gëna jafel moy serigne modou mustapha mo wara tambalé té lepp bi bi serigne bi joge melna kon tambali wat lay don
kon ay def yu bare bare wala ay jafé jafé yu bare bare yo xamanteni jamar lo won na ak mom té li teunk bi moy yépp nak réussir nako def nako té na mu gëna rafété té na mu gëna maté té amul jafé jafé ak kenn man nañ ko wax lool nak bala ñu wax nan la ko défé nan la ko jaaré dama bëggoon tuti ñu bayyi lu xel ci lan motax mu man ko ndax sunu borom subhanahu wa ta'ala daf ko dimbali ba liñu wax leadership man njit lu rafet lam wara dajale lepp dafa dajé ci cheikh mustafa alhamdullilah barna ci luñ ci meuna junju ci ay melo wala ay jikko wala bok ay may sunu borom waye xeyna bok na ci jitu moy fi ko sunu borom subhanahu wa ta'ala bolé nga xam nga su fekkene yalla da ko def mu bok ci ni mu diggo ci bir senegal té fim bok man nga japp né mam mo meuna japp ci ñaari at yi jitu cheikh mustafa liñ ko xamé moy diiné ak ngor jangalé xam xam ak yar nit ñi ak di leen dimbali am muy ci mbacké gi mbokk la commencé ci daan nañ ko tambalé ci mam maram muy ci kokki gi mbokk ñu commencé ko ci mam makhtar ndumbé muy ci ndam gi mbokk ci dam ma nga xamanteni moy mamam manam ci digënté ci ndam gi ci ñomra gi nga xamni ñoo ñëpp li ñeen xam moy naka jëk nit diina lañ nit yalla lañ lo xamné kenn musuleena fekk ci lo xamanteni diine ñaawul nako wala ngor diko jam ben yoon lolu manam moy fa nga xamanteni fofu la ko sun borom subhanahu wa ta'ala bolé nga xamni señ touba yalla daf ko dimbali ba dafa tan ci ñe gën ñoñe nak la indi ci gërem te fekk mom mu gën motax mu melni lolu ben la ci lolu itam xeyna waxtaan wi du yaatu go xamanteni manes nako ci faram faccu baxa bax way xeyna dana ci doy seuk moy wayjuro mu jigen fu mbok muy soxna aminte lo ndax ñomre la bok te ñomre ku len xam ba jamono itam do len xam moy ci diine xam len ci sammu sen ngor am jom am fit ragal yalla te itam boorele wuñ ko ak dara sen ngor mom boorele wuñ ko ak dara lolou taxna xeyna jotel na len tubab bi ba am fuñu jaare way liko waral moy sammu sen ngor ak fonku dignité doomu adama ba ku laqku ci ñom dañ la fonku niñu fonké sen doomi bop kon nak digënté bobu ku fa gané jamono ak biir señ touba non rek nga mel dana señ hamid lomi ndaysan mom señ makhtar bintelo rahmatullah alayhi dana ko wax nénama señ makhtar bintelo dafa dégg ñu né dana wax né suñu ko yeen ñi sant lo da ngeen reuy mu né dé dañu né tollu moy ñom rek dañu xamoon seen bop kon lolu ben la ci mo taxon señ moussa ka da ngay dégg bang ko wax da wax nan ci señ modou moussa borom sidit yu reuy la kokki ak ndam amon nañu jaloore doga xam dam dane setum matar numbe ma sancion kokki ak seti gay de lefa ndam di fonke bobu tuddu ñom waye ñom rek xay daf ko duggal ci bir ndam ndax ndam moy ma kon lolu japp na ne ben la bu ci am solo ndax moy askan ndax gis nga suñu borom dana tan yenn ci askan yi may len xam xam ñen ñi mu tan len may len nguur ñen ñi mu tan len may len barke am na ñoo xam sax ñet yeb daf koy bolé alquran da koy bin inna allaha safa adama wa nuha wa ala ibrahima wa ala imran ala alalamin dhurriyatan ba'daha min ba'd wa qad atayna ala ibrahima alkitaba wal hikmata wa ataynahum mulkan azima lol nak ñaar yalla su ko defé ci askan dara ko dindi askan ci bop ñoy defaat leneen lu ko dindi kon suñu borom subhanahu wa ta'ala fofu nga xamanteni non la diggle won fofu la ko jëlé bolé ko nak ci serigne touba lol moy askan wi waye askanu kesse itam taxuta jak leneen la ci top moy abiyar fuko señ bi jaarale nak ci jang ak ci yar day lu yeme ndax lima waxon legi amna ño xamne daño fess ci xam xam da ngay deg sax yeen fam yo xam dañ nan daño gaaw mokal alquran wa mathalan wa ko dañ koy tuddu ci ñom wa parinjay gi dañ koy tuddu ci ñom allahumma la darar yalla yak baakha baax ñom re itam non la mel ak mbacke su kiyé fofu nak señ touba tel ko xamal lolu serigne bi ci bopam moko jangalal bopam en tout cas dal moko dalal jang fi ci darur rahman danako jangalal bopam ba nimi demé ci geejgi la koy dogo jox serigne mam tierno mu jox len serigne dam abdourahman lo waye da nga gis fi mu jaar fepp ci xam xam man nga japp ni ñi epp won xam xam ci jamono yoy ñoko jangal moko rakam ju bax ba serigne rakam ju bax ci serigne fallu ak ñañu andalon manam ci serigne dam abdourahman lo ci señ mam tierno mi jangal xam xam ak señ mam mor jaar ci señ lamine mahmoud lamine gay firdaus min jaaron wala len ci naari ganar yi nga xamanteni señ bi nekké feulé ci ganar bobu len fa yobbo daanañ len jangal nga xamne ci ñoñu nga xamanteni ñom lañ jaar ci ñom ñu fess lañ ci xam xam ñu nit ñi naw lañ ño xamne ku nekk bëgg nga jaar ci ñom ba nga xamne jangal nañ len bañu xam deug yew deug itam lolu itam ba mu noppé señ da len tarbiya muy fexé bañu not sen bakkan fexé ba nga xamanteni boole wuñu yalla ak dara waye tam fexé nañ ba
banexu bakkan wala lu xéri poité fi du len yobale ben yon xam nañ lañu doon da ngay deg seigne Moussa Kanane ci fadaru mannane la bindé kamil muy wax comme seigne bam ko bindé kamil fi ci daru mannane gi ci touba yobé ko seigne waye nak bam seigne bi dé sé nak ci tiéne ma nga nan bind ak liggéey ak jang lañ da bolé laaje cheikh fadlu mi di xolé nga xamné seigne bi xamé wu len fofu ak ñeufara wut ci yalla té bokut ak ñom dérèt ndax seigne bi ñaar la am muy wala ku nekk sax da ngay am ño xamné doomi dérèt lañ waye da ngay am ño xamné doomi xol lañ légui nak doomi xol yoyu nak su fekké doomi dérèt ji dafa doon doomi xol nak da fay gëna yéméti ñoñu nak ñi seigne bi amal bopam té yara len bopam non lañu démé ci mom ndax ñom bañu ñëwé xamuñu ay ñoy suñu wayjur ba taxna danaka loolu lañuy top waye dañu jappé seeni bop ay talibi niko ñepp doone ndax seigne mourou saw waxna ne man day suñ ma dimbulé bama doonum talibi te yesuma ci suñ nango sama talibi te yesuma ci sama talibi rek doyna ma seuk nga xamné lu am solo lo xamanteni yalla dimbulé na len ci nangul nañ seigne bi niko mbollem cheikh ci da nangulé liggéey koy liggéey bu fess ba am ngeerumu seigne touba ci lool gis nga ci seigne touba fa xamné bindal nako seigne modou moustapha ak seigne bachirou ba ñaanal len ne yalla len suñu borom may lo xamanteni seeni kem da nañ len ci ñé kon nga xamné la fi ñin ñi da wut ci nañ ko fi da wuté nañ ko ci mbalu ko raw ndax ñoo manam dañoo tambulé ci sëriñ bi ndax amna ci ño xam dañoo dem ba doon mag amna ci yeen jikko yo xamna xeyna sëriñ bi dindi ko ci ñom jafé na way ñi xam doomi sëriñ bi lañ ci sëriñ bi lañu gëmé lu nekk ci ñom ñoko ju def ñom ñoñu dañ ci bok muy ko démé né mom sëriñ modou sëriñ modou xey bu sa ko démé né sëriñ massamba ak ñeneen ñoñu nga xamanteni ci ay talibé lañ sëriñ bi mo jitt ci ñom ba ci loolu noppé itam sëriñ bi kom ko jang nako bamu xam tarbiyé nako téw daf ko yé ci aduna ndax yag nako boolé ak ay kilifa ñi jaxaso ak ñom muy xam ci ñom itam aw jëfaleen sëriñ bi yag nako yonni mok sëriñ fallo ak ñeneen ci ay talibé yu mak dem leen ngeen séti seen baay sirélo wala dem leen ngeen séti seen baay abdourahman lo su ko défé suñu démé ci ñoñu nak ñu leen di gëna xamal aduna di leen gëna xamal talibé di leen gëna yé ba lolou lepp manam suñ ko bolé la ci gattal dal moy xam nañu motax ñu né seigne fallu daana wax né deg na seigne sambay diko wax né suñ man ak sama mag jubax ja suñ bay cierno dañu jangal ba ñu né ar mu yéñu ba ñu né jar mu yar ñu ba ñu né neur kon yu mel nonu moy qualité yi nga xamanteni dajé na ci cheikh moustapha ba nga xamanteni bi yalla indé dogalam ci serigne touba té naka jek ñepp xam nañu dana am kul nafsin dha'iqatul maut ba mu togué jotaay ba jafé jafé amul ñu bare bare amna luñ doon ragal ndax da ngay xamne mom nga don djunjou lek ci jafé jafé yi dafa melni yoonu mourid ñepp dañ ko don sentu diko xaar amna dañu waxon ñoo xamanteni dañ neewon falamu pay la manam tak tak mbop du yag xeyna bam xawé yag du ñoo xamne ki nga xamanteni moko samp moy nit ko xamanteni dafa extraordinaire manam nit ko xamne dafa xoti bax ñu japp ne keneen ku mënti ñew ku mënti don mëno fessé place am kon jërul sonu ñi nga xamanteni ñoy ay nonam dañ ñoon jërul son su fi joggé mu jeex ay soppam itam da nañ tiné su fi señ bi joggé mu jeex légui nak señ bi joggé ci 1927 dafa mel dafa gëna jëm kanam ci anam yu bare bari waye nak normalement lan moko waron tax jëm kanam yow dara jaxal ndax ben señ bi daf ci bayyi mag ño xamanteni man nga ne dañu masé ak mom ba ñu jitu ko tour ci at ba mu jitu len tour ci at ma ko xam nga amna ñu ne señ ndam abdourahman mo fi jitu señ bi tuti waye ñeneen ñi ci yeneen cheikh ay cheikh rafal seigne mounou bakhaban ak ñu mel nonu ñoo ñepp dañuy massé ñoñu kon yoonu mourid ba mi sosa en 1882 wala 1883 bobu cheikh moussa gëne gu jamono juroom benni at ci ginaaw bi mba juroom ñaar yat la cheikh moussa do gëne jamono ñoñu itam xam nga kon jang nañ ba jeexal bay wut yalla su kon seigne mourou sax lepp lu fi def ci seen kanam la ko defé doono ndaw ci ñoom man na am sax ñoko da gaganté ñoko da tété ak li ci xew lepp légui nak koku nak yalla dogal tay way juroom di fi joge sude ci wéré wala fi mom amagut amagul ñeen fukki at ci wéré tuwa bi la bëgg wax ndax mi ngi gane jamono suma jumut novembre 1888 légui juillet 1927 la vie sëriñ bi joge manam fan wéré at ak juroom ñeent yu manki lay am xeyna sude ci wéru tuba bi wéru wala fi man na sëkk ndax mi ngi fi ñew wasachin moy 1306 wamsachin 1346 la vi sëñ bi di joge nga xamne dañu japp ne bi sëñ bi di joge day fekk mu am ñeen fukki at yu tegal une semaine wala juroom ñeent fan mo xam ci alterné jël wala traje kon xolal kuy ko xamne mi ngi fon ñeen fukki at di teggu ci di fekk ño xamne am nañ danaka juroom ñet fukki at
té ñuy goor yalla yu ma sëkk nak ño xamni liggéey na Serigne Touba bu mu gëreem leen Serigne Touba itam da joxe misal ci ñom nga jek jek wara nek ci kanam lool moy nit ñi bokku na nak organisation bi ci dess bokku na nak manam ñi mu bokkal wayjur kon bokut ak ñi nga xamanteni naka jek ñoy nonu serigne bi te dañ ko mënul dara way suñ ko mënal non dara kon ñom serigne Murtala ak serigne Abdoulaye ñoo kenn waxale won du ñew ci jamono moy tuwa bi ak yeneen non yi nga xamanteni xeyna suñu deme ba weer seen nganna itam ñak pexé motax lolu ben jafa jafa la muy façon manam aspect organisationnel bi amna benen bu ci yokko moy aspect économique bi wala manam walum nekkin wi ndax xam nga ne señ bi 1927 la fi joge 1928 amna ben récession damay bañu tuddu crise économique mondiale waye ñepp xam nañu bourse New York bi mu daano dafa dajé ñepp la ci gëna yé moy ñaari at wala ñett at ci gannaaw ci dewens rek maral amna akum xif xam nga yaangi deg señ Moussa kan mako waxe mon sosia atu bekor te xamne daw ak daw jeeg ñoy goor nga xamne manam ci walum ñun lañ doon dundé boba waxuma la crise économique bi fi am ba tuba bi xeyna lañ dal jënd lu bari bari doot ñu ko jënd waye dafa melne commencé na am bekor bi am ci la señ Moussa ka waye qarnu bi yemu ci waye danaka kep ko xamanteni yaakar nañ ci mom yalla ci yoonu mourid dem nañ ci mom ngir mu wax ci señ Mourou Sow ak señ Bachirou señ Fallou ci señ Mourou Sow ci xam nga ñet xasiré yu nuro yoy ñom ñet yi señ Mourou Sow ci la waye ta kadra ci dunya wa daqal ala al wara ma nafa ma fihim illa akhul ba's wa dharra lolu benen la ci ñettel bu ñew yokku ci moy jafé jafé nak bi amone ci digënté tuba bi muy xam nga 1933 lañu def Hitler chancelier ci Allemagne ginal ak nimu lumbaaji aduna nga xamanteni aduna sepp fi ne kenn talu dara xeyr ba ñi ñen ñi sax tuddé ko guerre mondiale en tout cas grande guerre la ndax puissance yépp duggon nañ ci biir manam xëccale ci ñi neew doole muy Sénégal ak yu mel non mo rasul Moussa kanan cheikh Moustapha ci jamono la Hitler di lumbaaji aduna ñu na day fay leer légui nak gis nga ñett def yoy mu tuddu muy ci manam ben dong ci yom su fekkone normalement mom mo fi nek lolou waron na tax ba du réussir wala bok galankor la bu réré waye li ci gëna yéem moy da nga xol 1945 fi jogé yoonu mourid da ngay japp ne comme niko seigne Moussa ka waxe su doon parental manam parental bu fi seigne bi di bayyi wala sax muy na ab lire buy namp fi ni japp nga ne waxa maade la wu deugër ndax manam def yi nga xamanteni yépp moko manono galankor surmonté nako manam lepp luy jafé jafé luko warona mëna taxa fay ginnaw manam 1945 jogé na fi lolou luko may moy cheikh moussa ni mu mel ci dafa nité dafa lefok dafa yiwé dafa labir bari yermandé té xamnu muy jëfënté ak doomu adam